maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne tey dama leen a bëggoon wan nan ngeen mën a créer benn facture su ngeen di utiliser Microsoft Word. Facture bi may leen di wan nag facture lay doon boo xam ne exemple lay doon rek mais mën na wuuteeg par exemple li ngeen bëgg, mais en général facture yi noonu lay mel daal. bu dee par exemple bu dee surtout koo xam ne da ngay yëngu ci affaire commerce ak yooyu genre facture yooyu laa leen bëgg wan nan ngeen ko mën a créer ci Microsoft Word. léegi nañ ñëw fii ci document Word bi nga xam ne ubbi naa ko document bu bees la defaguma fi dara. en premier lieu dañuy commencer par en-tête, par exemple en-tête ki nga xam ne nii mooy def facture bi, par exemple borom place bi bu dee koo xam ne commerçant la par exemple da ngay insérer fii benn zone de texte da nga dem insertion nga dem zone de texte. voilà nga insérer fii nga choisir texte insérer fii benn zone de texte. après léegi nga bind fii par exemple Fall et frères li exemple laa woon Fall par exemple et frères Fall et frères informatique damay jox exemple rek. après nga def téléphone ça dépend ci nit ki en-tête bi nga xam ne lu bëgg. téléphone bi nga def par exemple 77 ainsi de suite lii exemple laa leen quoi. léegi lii bu la neexee tamit da ngay ñëw fii nga wàññi kii bi nu mu tuddati espace su ligne yi da ngay ñëw fii ci interligne nga choisir option d'interligne man lu jëpp loolu lay def. fii nga 10 points la nga def ko 0 cliquer OK pour mu gën a kii mu gën a ndaw. voilà léegi li mooy en-tête bi su la neexee sax mën nga ko gën a formater loolu je pense que war ngeen ko xam. voilà léegi li mooy en-tête bi quoi. léegi après mën ngeen créer fii par exemple date bi quoi, date bi après nga def par exemple Dakar par exemple tey le 24 par exemple janvier 2022. voilà léegi lii mën nga ko yóbbu sur le côté gauche sur le côté ci côté droit bi mën nga ko fa alignement bi nii ngay def alignement sur le côté droit. voilà excellent. léegi fii nga insérer fii bu la neexee mën nga fi insérer benn par exemple mën nañ dem fii mën nañ fi insérer benn ligne quoi. waral ma yéeg tuuti insérer fii benn ligne par exemple égal comme ni ma leen ko woon pour rafetal kii bi quoi document yi. après léegi nga ñëw si nii pour insérer benn tableau. léegi insertion la ñuy demaat nga insérer benn tableau bi ñu insérer nag 4 kii lay am 4 colonnes lay am. après lignes yi ça dépend ci nombre de lignes yi nga xam ne moom ngay soxla. léegi colonne bu nekk première colonne bi da nga fay def quantité deuxième colonne bi nga def désignation troisième colonne bi nga def prix unitaire après quatrième colonne bi nga def prix total. lii tamit après bu la neex mën ko formater pour mu gën a rafet. prix total voilà. léegi rectifier kii bi fii yëpp mën nañ ko formater yokk par exemple tableau bi mën nañ yokk kii bi boo bëggee yokk da ngay sélectionner tableau bi rek nga dem fii nga yokk par exemple la kii bi nu mu tuddati hauteur tableau bi mën nañ ko dem da ngay dem fii disposition après nga yokk hauteur bi 48 centimètres la mën nañ ko yokk par exemple mu nekk 60
mu nekk 6 centimètres du moins 0,6 centimètres voilà léegi lii je pense que mën nañ ko kii aligner sur le centre moom la ñuy wax centre voilà léegi excellent léegi quantité kii bi tableau bi mën ko wàññi quantité bi comme li ngay bind du bari noonu désignation bi moom foofu ngay gën a yaatal quoi pour maanaam li nga fi bind mën faa xaj voilà loolu exemple yi ma leen di wan la xaaral su ngeen defee erreur nag da ngeen dem fii ñu bind annuler par exemple pour annuler li nga xam ne nii da nga ko defoon te par exemple comme jumte bi ma def nii voilà léegi noonu la demee voilà léegi excellent léegi boo defee lii léegi nga commencé woon bind marchandise yi nga xam ne par exemple moom ngay jaay par exemple mën nga def un ordinateur lii exemple laa doon ordinateur par exemple prix unitaire 200 000 prix total 200 000 par exemple nga def fii 2 claviers par exemple 2 claviers par exemple 4000 francs 8000 prix total bi voilà léegi yëpp ay kii la ay exemple lu ma leen di wan après su ngeen ñëwee fii nag ba ci fin bi nii fii nii mën nga def booy def prix total bi da ngay mën nga fusionner kii bi nii fusionner ñetti colonnes yi nii ci dernière ligne bi nga dem disposition am na fu mu bind fusionner les cellules nga fusionner ko après nga def fii total par exemple total voilà après nga aligner ko sur le ci centre bi da ngay demat ak nga dem fii centre aligné voilà léegi fii boo defee total bi 200 000 ak 8000 francs mu nekk 208 000 lii exemple terre à terre laa leen woon rek yaay xool li nga xam ne nii moom mooy la arrangé après su kii bi jeexee su facture bi kii bu la neexee mën nga def tamit turu commerçant bi par exemple bu nekkee ne da nga ko war a signer par exemple wala nga def turu client bi turu client bi sax su la neexee mën nga ko def fii nii mën nga def fii nii ci kaw nii client par exemple client après nga def Ablaye par exemple laa leen jox rek Ablaye voilà Ablaye blabla voilà lii exemple su la neexee mën nga ko aligner mën nga ko kii souligner comme ni ñu ko bindee foofu souligner voilà yii yëpp ay kii la de façon très simple daal facture nii lañ koy maanaam par exemple bu ngeen ñi nga xam ne nii par exemple dañu am jafe-jafe pour parce que am na ñoo xam ne dañuy interpeller ci lu mel noonu quoi nan la ñuy bindee facture nan la ñuy defee surtout traitement de texte yu simple yi loolu moo tax mën naa jël sama temps pour expliquer leen ko wan leen ko ni ñu ko mën a defee lii exemple rek mais mën ngeen ko gën a parfaire daal parce que Word moom am na ay fonctionnalités de format yoo xam ne nii format texte yi yëpp mën nga ko gën a rafetal et ainsi de suite mais lii benn début la boo xam ne dama lay woon rek pour ni ngeen di mën a démarrer par exemple bu nit ñëwoon seen place wala bëgg leen def la benn genre traitement de texte boo xam ne nii genre facture yu mel nii la quoi loolu daal laa ne mën naa leen ko indi comme information di leen jaajëfal yi ñëpp.